parce que les équipes africaines, pourquoi ils ne franchissent pas les huitièmes? Seule l'équipe marocaine a atterri au carré d'as. C'est bien beau, mais notre première participation à Sénégalais yi calculé ba non Pape Sow professeur mi taw ñu barke alxuraan dañ ko baal ba ko ñu faat déedéet baal ma professeur la ma teg barke alxuraan man ñu doon naa billahi wallahi professeur nekk lañu teg ñu ñëpp barke alxuraan billahi wallahi mais dama xam ne yow lo mo 2-0 3 minutes nga réalisé la vraiment nag grandeur la ñu ko gënal foofu amul affaire football la amul affaire mbagal yooyu vraiment nag ñëpp xam nañu am xala man na football ci équipe bi la nekk mais nañ ko gën a dugal xale yi ñu mottali loolu kese la barke alxuraan mais nag garaaw yàlla baax na ñu la ko waaw nañ ñu bisoon ñu la ko waaw ni la ko yàlla bëggee woon yàlla baax na merci beaucoup yow nga ne doy na 50 millions yi yoon nañ ko fay bu bàyyi suñu équipe parce que yow loolu mënee yow ba temps bi des lii mu des nii ñu dugal ñaari joueurs yoo xam ne même profil bi la Sénégalais yi calculé ba sol waaw Sénégal yi ba sol ñëw nga génne division ba pare wëlbati ko waat ñëw di ñu indilaat lii nii loolu moo dul yoon nga dugal Lamine Camara mu ñëw même pas 0 minute mu jël benn contact jël na ci zone ba pare nee na ko pression moom na yéen contact yi doo ko defati pourquoi Pape Gueye nga koy génne Pape Gueye loolu la def wala yéen changement programmé lañ nekk tout le temps booy c'est l'occasion malheureusement c'est bon dañ ci bëgg a sànni ay kàddu Pape moo yàq max bi Pape moo yàq max bi su yéen ñu ngi woon seen max changement yi su fekkee ne dafa ragal a génne Sadio Mané bu mu génne Iliman Ndiaye changement yi ñëpp xam ne Iliman Ndiaye mi ngi woon ci maximum Sadio Mané lépp lu war a def ci équipe bi def na ko mais Sadio Mané bi fi nekkoon nekkatu fi su sonnee ni ko génne comprendre nga max bi normalement 70 minutes Assane Dia war naa l'arme de Lamine Camara non Lamine Camara moom wax dëgg yàlla tey moom moo yàq max bi moom franchement moo yàq max bi mais nag lépp Pape Thiaw la man Pape Thiaw laay jël waaye changement yi moo yàq suñu match bi changement Lamine Camara bi gars ak Famara Sarr changement yi moo loolu changement yi moo rek si équipe mën a équipe 2-0 en 5 minutes waaye jël la nii mooy loolu quoi billaay mais équipe bi moom billaay moo loolu naa jaayeen jëf waay nga découragé am la met ñëpp a découragé Pape Thiaw kay daan si équipe ah si ñëw moom ñoo ko may chance sax non amul may chance quoi bu ñuy jox Habib Beye yàlla Habib Beye nga gis waaw yàlla saa moo loolu quoi billaay yaa ngi xamoon dëgg wax na ne dëgg fa yàlla am na Dakar ndax ñu dafa liggéey waaw ndax ñun dañoo koy liggéey dañ dagg seen liggéey pour ñëw si ren match bi jógee bu sëri waaw ndax tey dañu jël équipe bi mel ko 2-0 bu ñëpp dugal ko yaa ñu bëgg jóge ji ana changement moo yàq lépp Pape Thiaw moo yàq match bi ndax Serigne Saliou Mbacké dama naka di wax moo yàq match bi ndax match bi génn nu mu tudd sax lu mu tudd suñu militaire bi Pape Gueye génn di kaas waru génn ndax mu si match bi ah mais waruñu génn parfois changement bala nga def changement day fekk joueur bi da koy laaj nga def ko changement mais joueur bi donc nga bëgg ko génne ah moo yàq match bi barki Serigne Saliou moom mooy instant dama découragé carrément ba dëgg yàlla dama découragé trop mais di taxut it ba léegi man ndax gisuma ku ko ndax lu mën indi nañu coupe d'Afrique n'est-ce pas ndax jox nañu équipe bi yàggul dara mën nañu coupe d'Afrique mais di kon nañ xool démb quoi n'est-ce pas waaw ba ñëwee xam ne gaan defet moo ñëw rek ñu sant yàlla xam ne noonu lañ ko defee quoi yaa ngeen jëg jouer ici en Afrique comment ça lu tax loolu waaye mais ñoom bu ñu parewul ñun ñu war a mën a pare jël waaw mais ñun bu ñu paree ci lépp ñoom dañuy xeex man la fekk daanaka dañ ci gis xeex ma ni waaye mais non damay laaj ñun am nañ ay fautes yoo xam ne arbitre da ko war a tiré wu ko ah am nañu ay fautes yu leer nañ yoo xam ne xam nga da ko war a tiré wu ko et que tamit classement bi li ma ci waxoon bi may jógee est-ce que man fekk laa naan drapeau Sénégal le département de Keur Massar dañ maa interrogé bi may doog man leen non ndax classement bi nga gis baax na ma ne ko abdul ndax classement nekkul li ci doon ba match bi jeex classement la ba match bi jeex classement la fi ñu tolloon nag dernier temps fort yooyu ndax gën dafa baaxoon waaw ndax bu ñoo basket dañ naan 3 points yi moom moo koy dugal mooy toll si sori di dóor muy dugg waaw mais dara ñu defaruwaat te nag xoolal ñu bàyyi si ci fekk ndaanaan drapeau Sénégal le fils département de Keur Massar damay wax ñun ñu nekkoon ci njaay drapeau yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana nekkoon ci suñu baay ba Thiam moo nekk ci fekk drapeau Sénégal monsieur Abdoul Karim Mbacké Fall ay décision xam nga waaw moom moo def lu ko neex def ay changement yoo xam ne yaa ma gën a xam milieu bi mu changé noonu waaw doxul quoi erreur bi daal su moom la ko ndax booy moom ñu mënoon yëpp def nañ ko waaw changement moom war ko woon def quoi dafa woon bàyyi ba si kanam noonu mu doog a def changement quoi mais mooy loolu quoi nekk leen si jàmm rek baax na parce que buñ yàggul dara buñ jëlee coupe
mais nag ak nu mu mën a demee coach ñun chaque jour problème coach la ñuy am quoi mais foog ñu jàppale ñu parce que ñun suñu équipe baax na lépp baax na Sénégalais dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàpp si xam na ñun suñu équipe bi amul lenn lu mu mënul jël mais tam ñu ñuy jàppale quoi di ñu dugal suñu joueur yi ñu bëgg wax dëgg na yàlla dafa métti quoi yow mënoo yor équipe bu toll nii nga mën a deux ñu fekk la fa ba deux ñëw temps di sa kii nii prolongation ñu gagné la mais dafa métti lan moo yàq match bi. changement bi baaxul deuxième mi-temps baaxul yow mënoo am milieu terrain bu ñëpp di coow nga nen ko génnee di dugal ay boy la yoo xam ne gis nga lii compétition bu mag la expérience moo koy def yee c'est que nag instant nii nag wax dëgg bëggoon nañu wax mais mënuñu wax quoi waaw dañu am lu ñu métti dafa am lu ñu métti quoi ñu ngi jégalu bu baax a baax nag jërë ngeen jëf internet yi ginnaaw bi nga xamee ne Belgique gagné na Sénégal ñetti bal si ñaar ginnaaw bi nga xamee ne Sénégal moo mëne woon ci premier mi-temps bi jàpp deuxième mi-temps bi mu desee 2 minutes Belgique égalisé bi nga xamee ne Lukaku dugal na ak seen capitaine boobee waaye ba ñu demee ba ci biir ci li nga xam ne mooy prolongation yi nag ci la waa Belgique am benn penalty bi ñu demee VAR arbitre bi validé ko si la waa Belgique dugal penalty boobee nga xam ne ak seen capitaine bi waat moo ñëwaat dugal ñaari lu biyam mu mel ni Sénégalais tey am nañ lu leen métti ndax Sénégalais kenn koo ci laaj rek mu ne la Pape Thiaw kenn xamul lan lay def nii ndax match boo xoolee coaching gagnant la ndax ki nga xam mooy coach Belgique bi bu ma gisee ne affaire bi dafa jaxasoo dafa génne ay ndaanaan dugal ndaanaan Pape Thiaw nag match bi di daw boobu ba tey deful changement yi mu jot def nag Sénégalais yu bëri jàpp ne moo indi li nga xam ne mooy mun nañ ne musiba naaru laay bi Sénégal dund tey loolu moo ko indi léegi nag Sénégalais yëpp kenn ku nekk li muy wax mooy dafa jot Pape Thiaw xoolaat ñu ne Pape Thiaw jot na mu dem parce que instant bi nii dañoo sonn ci moom du samay wax waxu Sénégalais la waaye en tout cas la ñu jàpp ne football la ndax équipe nationale indil nañu lu nekk football nag moo demee nii tey da ngay gagné suba nga gagné du ñàkk dinañ am loo xam ne dinañ ko améliorer ci équipe bi defaraat ko waaye tamit xoolaat li nga xam ne mooy jeu bi xoolaat li nga xam ne mooy côté coach bi loolu c'est normal waaye match yu mel nii soo ko amee day baax nga am expérience mais aussi nga am coach boo xam ne aussi day am lecture de jeu di xool match bi bu ñu mi-temps mu xam fan lay jaar ak fu ñuy jaar nii la nag Sénégal toog na 16e de finale métti na lool ndax boo xoolee place de la nation ñëpp a découragé ndax xaar yi ñu woon ni équipe bi mais yàlla nag mooy dogal. Parce que